dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah, Mohamed Boun Abdallah Dionne samp na ndëndëm mbër lay doon ci élection présidentielle bu 2024 lii la yéenekaay yu bëri xëy xamal ñu réew mi quotidien ne Boun Dionne kay dugg na ci pecc mi li waral mu bokk ci mi ngi koy wax ci biléb yéenekaay ak ci le peuple quotidien tàmbalee fàttali jaar-jaaram ci wetu président Macky Sall li mu doon tayit nee na Sénégal moo ko def loola waral mu soobu ci làng gi ngir jooyanti réew mi ci wàllu koom rawatina Mohamed Dionne nee na itam bëgg naa juboole réew mi di Sénégal ak ay ndawam ndax woowale diggante ñagas na lool ni mu ko nar a defee nag Mohamed Dionne nee na mooy fexe ba bépp ndaw buy yeewoo ci Sénégal nga am xëy waaye li Vox Populi xëy fësal ci xëtam gu njëkk mooy ne Boun Abdallah Dionne dafa lànk topp ci ginnaaw Amadou Ba. Bakary Domingo Mané journaliste analyste politique bi ne moo yay ndax Mohamed Boun Abdallah Dionne amul lenn lu mu war a toppee Amadou Ba moo taxit Boun Abdallah Dionne lànk naa wàccee Amadou Ba mooma caabi yi 24 heures moo ni waxee teg ci ne Mohamed Boun Abdallah Dionne nag lii tax mu yay nit ñi mooy mu xeex jaayante ko ba wone ni moom moo gën a jekk ci wéyal liggéeyu président Macky Sall mooma la Boun Dionne tëkku bi mu sampee ndëndëm jëm ci élection présidentielle bu 2024 le mandat moo ni gisee di laaj sax ndax dafa wor wala bëgg-bëggam ci wàllu politique moo ni toll Sud Quotidien ne weesu na Macky Boun Dionne kay bennoo ci boppam la tëkku l'info ni kaay leen ma wax leen li candidature Boun Dionne bi di tekki double bouton bu Macky Sall moo dagg ci gëtu yéene kaay bi di fàttali ni keroog ba ko Thierno Alassane Sall na yow bouton bu Macky Sall nga Boun Dionne daf ni ko weesu naa bouton double bouton la fu ma Macky Sall xooloo fa laay xool lu ma sant loola laay def kooka tey l'info nee na moo daal di fippu yeeweeku moom boppam yor bi ne juum ngeen de demeewut noonu waajuta sax demee noonu ndax yéenekaay bi nee na Boun Abdallah Dionne mi mooy tànneefu Macky Sall dëgg yéenekaay bi nee na umput kenn ne président Macky Sall xolam ak xelam Mohamed Boun Abdallah Dionne moo ci nekkoon ba ñu tollee ci tànn candidat ngir Benno Bokk Yaakaar tànneef gi ñeel Amadou Ba yéenekaay bi ne ñàkk pexe dong moo ko waral ndax bépp sondage di natt bu ñu def jëm ci seen candidat ñoom waa Benno Boun Abdallah Dionne ca gannaaw Amadou Ba la doon nekk ñëpp ci biir Benno ne ko affaire bi Amadou la ñàkk xam nu muy def ndax wéet ci tànneef gi ñeel Boun Dionne moo waral Macky Sall ngem bu ko ci suuf ngir mu samp ndëndëm ndax wóolu wuta bàyyi Amadou Ba kot mu yenu drapeau Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle bu 2024 moo ne day Macky Sall mooma ci biir bés bi le jour mi ngi naan Amadou Ba moo gën a jekk yeneen candidat yépp te aw ma xel ñaar ci ne daf leen di daan ci élection bi nu dëkkmal nii la Macky tëggee woowale élection ci biir yéenekaay bi wëlbatiku nag wax ci Ousmane Sonko ak partem bi di Pastef Macky Sall nee na li waral ñu tas Pastef mooy dafa doon lëkkaloo ki force islamiste waral mu naan ci Vox Populi nguurug Sénégal ci yoon la teg tas gi mu tas Pastef toftal ca aw laaj ni naka la ñu mën a nangoo cim réew ab parti di woote bés bu jot ngir ñu nërmeel état ba nërmeel lépp lu fay yoon lataa mu cay indi tontu jàll na ci mbiram Amadou Ba ne mooy candidat bi Bennoo tànn Bennoo it dana ko jàppale na mu waree donte sax jëmmi boppam moom Amadou Ba doy nag njàppandal ci élection bi nu dëkkmal woowale élection Macky ngay fàttali ni du ca candidat waaye nee na ñàkk bokk taxuma bàyyi sama parti ndax maa wéy di ko jiite maa wéy it di jiite coalition Benno Bokk Yaakaar révélation ngi mel ni ku naan ñu boobale coalition génnagul ci guuta ndax Mame Mbaye Niang tekkaaralam gi narut jàmm yéenekaay bi gannaaw ba mu fàttalee ni Mame Mbaye Niang Amadou Ba danoo mel ni safara ak caas du nu laale ma nga naan ñu it Mame Mbaye Niang ku bari pexe la te tekkaaralam gi bis bu ci génnee rek dëkk bi yëngu primature lu mën a yëngal ay bëgg-bëgg la ci wàllu politique laas moo ni gisee firnde gi mooy premier ministre ya fa jot a jaar yépp ñett kott ñoo ci samput seeni ndënd ngir bëgg a doon président ci réewum Sénégal laas ni duma ko tàyyi dama koy lim Mame Madior Boye la Habib Thiam ak Mamadou Lamine Loum bu weesoo ñi ci des ñëpp rawatina ak ñi mës a doon ay premier ministre Macky Sall candidat lañu ci élection présidentielle bi nu dëgmal professeur Amsatou Sow Sidibé it candidat la cay doon ma ngi koy xamle ci Vox Populi ne li waral mu samp ndëndam mooy bëgg a delloo yaakaar ndaw ñi maître Abdoulaye Tine ci biir 24 heures muy wax li waral mu samp ndëndam bëgg a doon candidat ci élection présidentielle bu 2024 tuddee boppam candidat de la vérité et de la responsabilité beneen candidat di Bougane Gueye Dany booba jamono mi ngi diggante Xosanto Missirah Sabadola Bafé Mako Tambacounda Kaffrine di ñaawlu ñàkk gu metti ga askan wa nekkee ak ni leen takk der yi bundu xataalee takk der yooya waa gendarmerie rawatina le procureur ragg seenu der ba mu set ci mbiram Marie Gueye di xale bu jigéen ba nu faat ca Ngor ci biir yéenekaay bi di Vox Populi procureur nee na Marie Gueye dee rek ñëw yóbbu ko ndax li autopsie bi wone mooy pancréatite aiguë hémorragique te itam amul lenn
lenn luy wone ne takk der yi dañu koo gaañ wala danoo dal ci kawam. kàdduy procureur Abdou Karim Diop yooya waa Ngor dëbbu nanguwunu koo dégg mer ba futtu lanu def ne li procureur wax taxawut tey teguwut fenn li dul dëgg du yoon kay docteur Bakary Thior ci Libération ma nga naan mooy réew mu toll ni Sénégal centre de traitement des grands brûlés amu fi maanaam bu nit lakkee lakk yu metti yi bërëb ya ñu leen di fajee amut ci réew mi li sabab mu yëkkati yi le kàddu mooy jëye ja am ca Derklé Libération ne nu MD Tine sax di ñaareelu jànk ba doon liggéey ca kër ga mujjee naa ñàkk bakkanam démb ñaar fukki at ak ñett la amoon loola yóbbu ci juróom-ñaar limuk ñi faatu ca boobale jëye Libération waxit ci jëye ja am ca hôtel Radisson Blu di xale bi am ñeenti at telab ca piscine ba waral ñu teg loxo ñaari nit yu ñu jàpp ne seen càggante moo waral musiba bi am mënoon na fee gën a metti sax ndax Libération nee na am na geneen gone gu am juróomi at gu doon waaja lab waaye baayam moo tëb ca piscine ba muccal ka Cheikh Oumar Diagne ak Abdou Karim Xrum Xax ñoom muccaguñu ci yoon ndax seeni càkkutee fii ñeel bàyyib néggandiku ya ñu bëreloon dañu koo gàntal woowale jamono ñuy wéy di teg loxo yeneen ñooñi Ousmane Sonko Libération ne gannaaw Nafi Dieng ñu gën ko xam ci yaayu Serigne Saliou Falilou Niang it jàpp nañ ko Juan Branco ne Paris it jàpp nañu fa ay ñooñi Ousmane Sonko gannaaw concert Youssou Ndour bi lanu leen di toppee mooy lan doon yuuxu libéré Sonko maanaam bàyyi leen Sonko mooma bëgg ñu bàyyi kook yeneen détenu politique yi moo waral COLIDEP bëggoon a def tey doxub ñaxtu waaye préfet daf koo gàntal Libération yeggee ñu ko Vox Populi ne ko waaye loola du tee soxnay détenu politique yi ñoom fas nañu yéene wone seenu nakar tey ci dal te seen càkkuteef du lenn lu dul ñu bàyyi seeni borom kër yi ñu teg loxo Sénégal daa mel ni fi mu teg tànkam jëm ci CAN 2024 baaxul stade moo ni gisee ne gaynde yaa ngi ci chapeau 1 te bu mayuwul tirage bu metti ca la ñu jëm weeru octobre bi ñu jëm ci la ñu jàppoon jongante xaritooy waroon dox diggante Sénégal ak Mali waaye stade nee na woowale jongante du mujjee am ndax dañu kaa fomm kon Sénégal weeru octobre bi ñu dëgmal ci wenn jongante la yem mooy mi war a dox digganteem ak Cameroun ñu nit fi la ñu yem ba ëllëg inchallah yendu leen ak jàmm. Bonjour. Mohamed Boun Abdallah Dionne est en vedette dans presque tous les journaux parus ce vendredi 22 septembre 2023 pour avoir déclaré sa candidature à l'élection présidentielle hier. Rewmi Quotidien le signale par conséquent dans la danse et lui consacre sa une, tout comme le Peuple Quotidien qui nous apprend que Boun Abdallah Dionne s'engage. Engagement et candidature qu'il explique dans Rewmi et dans le Peuple Quotidien où il rappelle notamment son parcours personnel auprès du président Macky Sall. Et Boun Dionne dit s'engager pour une refondation et un réajustement des règles de la vie économique. Je m'engage pour un pacte nouveau qui réconcilie la République avec sa jeunesse et je veux donner un métier à chaque jeune Sénégalais, promet Dionne, qui refuse de s'aligner derrière Amadou Ba aux yeux de Vox Populi, qui nous apprend aussi que l'ancien Premier ministre a déclaré sa candidature à la prochaine présidentielle. Et il a raison de le faire selon Bakary Domingo Mané, journaliste analyste politique, qui affirme dans Vox Populi que Boun Dionne n'a pas tout à fait tort de candidater face à Amadou Ba. Ba, à qui Dionne refuse de laisser les clés, constate 24 heures, pendant que l'info constate que le double bouton de Macky saute avec cette candidature de Mohamed Boun Abdallah Dionne à l'élection présidentielle, connu comme affidé de Macky Sall, au point d'avoir jeté à la figure de Thierno Alassane Sall qu'il n'était pas un bouton mais un double bouton qui exécute à la lettre ce que le président lui dit de faire. Mohamed Boun Abdallah Dionne s'est affranchi, informe ce journal, où Dionne souligne que la situation de tension politique et sociale que nous vivons présentement au Sénégal exige un processus sincère d'apaisement et de réconciliation nationale. En tout cas, Boun Dionne défie Benno selon Sud Quotidien, qu'il voit élargir la liste des candidats de Benno et faire face à Macky Sall après Mame Boye Diao et Aly Ngouille Ndiaye. Le mandat ont déduit que Boun Dionne défie son mentor Macky Sall, mais il n'en est rien, semble dire Yor Yorbi, qui soutient qu'avec cette candidature de Boun Abdallah Dionne, c'est le vrai choix de Macky qui se dévoile. Macky qui fait l'élection justement dans Besbi le jour où il évoque la candidature de Benno, Sonko et Pastef. Concernant Amadou Ba, Macky Sall soutient qu'il a l'atout que les autres n'ont pas et devrait les battre. Et sur la dissolution du parti d'Ousmane Sonko, Macky Sall affirme que Pastef a été dissous à cause de liaisons avec des forces islamistes. Dans Rewmi Quotidien aussi, Macky Sall se livre et se prononce notamment sur la dissolution du Pastef, dissolution qu'il légitime dans Vox Populi où il affirme que l'État n'a fait qu'appliquer la loi dans toute sa rigueur. Comment voulez-vous qu'on accepte qu'un parti appelle tous les jours à la destruction de l'État et du pays, s'interroge Macky, qui voit Amadou Ba partir avec l'atout que les autres n'ont pas. Il est le candidat d'une majorité qui le soutient, même si son poids personnel va jouer, ajoute-t-il. Rappelons qu'il n'est pas candidat, mais reste le président du parti jusqu'à nouvel ordre et le président de la coalition Benno Bokk Yakaar. Coalition qui n'en a pas fini avec les remous, semble prédire Révélation, qui évoque le silence de Mame Mbaye Niang après le choix porté sur Amadou Ba et titre « Quand le faucon se terre ». Ce journal souligne que Mame Mbaye n'est pas content et rappelle qu'il n'est pas très ami avec Amadou Ba. Révélation ne
manque pas aussi de souligner que le ministre est un stratège. Les PM et le pouvoir intéressent pendant ce temps l'AS qui souligne que seuls 3 n'ont pas affiché d'ambition en 63 ans. Il s'agit notamment de Mame Boye, Habib Thiam et Mamadou Lamine Loum qui constituent aux yeux de l'AS les rares exceptions. Contrairement à l'ensemble des PM sous Macky Sall qui sont tous candidats pour 2024. Vox Populi pendant ce temps annonce la candidature du professeur Ramsatou Sow Sidibé qui ambitionne de redonner de l'espoir à la jeunesse dans Vox Populi et dans 24 heures. Maître Abdoulaye Tine s'érige en candidat de la vérité et de la responsabilité. Le président de l'USL se dit persuadé qu'aujourd'hui l'heure du changement a sonné et partout dans le pays ce sentiment est perceptible d'engagement, d'envie, de transformation suffisant pour qu'il décide de répondre à cet appel en offrant le cadre. Dans le cadre de son déplacement à Hossanto, Missirah, Sabadola, Bafé, Mako, Tambacounda et Kaffrine, Bougane dénonce les bavures policières et la pauvreté endémique, rapporte le mandat. En parlant de bavures policières justement, Vox Populi nous apprend que le procureur innocente la gendarmerie évoque une mort naturelle dans l'affaire Marie-Gueye Angor. Abdou Karim Diop évoque dans ce journal une pancréatite aiguë, hémorragique et une absence de signes traumatiques. Thèse qui met le collectif Ngor debout dans tous ses états, rapporte ce journal. Et le journal Libération livre un nouveau bilan dans l'explosion d'une bonbonne de gaz à Derklé, informant que le décès de MD Tine a porté hier le bilan à 7 morts. La défunte, seconde femme de ménage de la famille, avait 23 ans, renseigne ce journal, où le docteur Bakary Thior juge impératif de construire un centre de traitement des grands brûlés au Sénégal. À l'hôtel Radisson Blu, 2 agents sont placés en garde à vue suite à la mort par noyade d'un enfant de 4 ans dans la piscine, nous apprend Libération, qui souligne que l'enquête a révélé une série de négligences mettant en cause MCC et Sediao chargés de la surveillance de la piscine. Et la victime, Herba, décédée après évacuation, s'est noyée en même temps qu'un autre enfant de 5 ans, sauvé de justesse par son père qui a plongé dans la piscine, rapporte ce journal, qui signale Cheikh Oumar Diagne et Karim Krumrak maintenus en détention car leurs demandes de mise en liberté provisoire ont été encore rejetées. Libération signale par ailleurs de nouvelles arrestations et indique qu'après Nafi Dieng, dite Yayou Serine Saliou, Falilou Niang a été arrêté par la section de recherche. Des arrestations, il y en a aussi eu à l'issue du concert de You selon Juan Branco qui soutient dans ce quotidien que plusieurs personnes ont été placées en garde à vue à Paris pour avoir chanté Libérer Sonko. Pendant ce temps à Dakar, le préfet a interdit encore le rassemblement du COLIDEP, collectif pour la libération des détenus, rassemblement qui était prévu ce vendredi pour exiger la libération des détenus politiques, notamment d'Ousmane Sonko. Sonko que la France veut déjà conjuguer au passé, selon une tribune d'Oussaïnouli consacrée à l'interview de Macky Sall avec France 24 et RFI et livrée par le quotidien 24 heures. Et le quotidien du sport Stade prédit un tirage compliqué pour les Lions, signalant le Sénégal dans le chapeau 1 de la CAN 2024. Et le match amical Sénégal-Mali, programmé pour le 13 octobre à Diamniadio, a été finalement annulé. Renseigne Stade au moment où Réumi Quotidien, dans sa version People, nous met à l'écoute d'une symphonie théâtralement pédagogique avec Kader Pichinini qui donne le coup de sifflet final de ce tour des journaux. Très bonne lecture, excellente journée à tous. AGT News.